siis bii nii moo génn àdduna démb dee na kenn du ko ñaanal kenn te kenn du ko yéene kenn puisque ñun ñëpp dañuy dem mais balaa ngay dem sa kër dëkk feex faa def dara puisque loo fa deful doo ko fa fekk. man nag li ma jot a xam si li mu jot a liggéey biir Sénégal ma jot koo xam man kii moo rajo woon Ousmane Sonko si liste électorale yi kii bokkoon na si ñi doon tax Ousmane Sonko bañ a bokk si élection présidentielle 2024 yi. te ku demoon laaj ko lan moo tax nga koy def lenn la mën a wax Macky Sall moo ko defloo wala xaalis moo tax ma def ko waaye dëggu taxul woon mu def ko. rajo na Ousmane Sonko tey jii ki nga xam si moo daax a rajo muy suñu borom moo ko rajo moom mënatul wax kon moromam yi war noonu jéem a xool si lii mais nag ku nekk yaa moom sang ñaan bul forcer kenn ne jullit nga da nga war a ñaanal pour que suñu borom yërëm ko non non ku nekk yaa moom sang ñaan man sama ñaan maa moom. wallahi képp kuy teg képp ku bokk si dil yi ni teg Ousmane Sonko képp ku bokk si injustice bi ni teg Ousmane Sonko biir Sénégal boo dee du ma la ñaanal point. Ousmane Sonko diggante dund ak dee si la nekk en ce moment lan moo tax ñu teg ko dafa rey nit dafa sàcc wala dafa dëkkul Sénégal wala dafa bokkul Sénégal xanaa bu nekkoon étranger sax li ñu ko teg waruñu ko teg pourquoi ñu rey suñ 70 personnes si ay fen. pourquoi ñu tëj suñ ay 1000 et quelques personnes si ay fen ñu comploté depuis 2021 ba léegi Ousmane Sonko mënul am jàmm dossier ci kaw dossier dossier ci kaw dossier ñun métti boobu dañ koy dund. tey jii li tax ñu nekk ay rancunier Macky Sall moo ko def Macky Sall moo tax ñu nekk ay rancunier suñu xol yi dara nekkatu si parce que dafa jël li gën a force suñu biir xol chaque jour mu ci teg lu 10 muy Ousmane Sonko moom.